dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. yéen kaay yi ci bari xëy tey ndaje mi doxoon diggante président Macky Sall président coalition Benno Bokk Yaakaar ak i député observateur xëy dellu si ci moom même ndaje am diirëb juróom-ñeenti waxtu ñu ne jébbal nañu fa kàddu gi nag juróom-ñett fukki député Benno Bokk Yaakaar ya fa teewoon président Macky Sall it ay digle xare yam leen fa baaxee laas ne Macky Sall xabtal na ay ñoñam ci samedi ji ba mu leen di dalal ñeenti waxtu ci ngoon ba 1h du matin yéen kaay bi ne ci ndaje mu lalu woon ci jàmbale nag ndax président wadeew fa génn nag tayel wala njaaxle jëm ci résultat yi ñu génn ci élection législative yi déglu na mbooleem juróom-ñett fukki député yi fa teewoon ñoom ñëpp feddalikoo seen kóllëre moom président Macky Sall waaye jaajëfal seen tête de liste coalition soxna Aminata Touré ci liggéey bu rafet bi président Sall laas ne ci lu wuuteeg li ñenn ñiy jàpp dafa gis ne Benno Bokk Yaakaar ñàkkul wot ak kóolute askan wi fan ñàkkee rek mooy fa seeni ñooñ doon wujjee ka xëccoo jaawale mbir yi foog ne investiture la ca moo ne ëllëgu nguur gi nga xamante ni mooy seen nguur moo nekkoon en jeu xëccoo bi xaw tuut mu jural leen sax musiba waaye moom président nee na dina ci def jàngat yi war jubanti lépp lu jëm ci bureau assemblée nationale it ak na muy tëddee les Échos ne Macky Sall jot na carte blanche bu ay député maanaam ci gàttal ne nañ ko doxalal yaay tànn ngir poste yi gouvernement bu bees bi ñenn ñi xaarit le quotidien moom ne ci ëllëgu installation assemblée nationale bu bees bi lañu koy taxawal boobee gouvernement assemblée nationale nag ak la fa mën a doxal ci dudul ànd ak benn gàllankoor liggéeyu 14e législature bi mooy nguur gi xam ne léegi am na lu ko lënkale ak opposition bi docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ni waxee ci Sud Quotidien ndax dafa gis ne waxtaan su amul diggante ñaari wàll yi lëngoo ngir liggéey bi du yomb ci ñu fa ëppale toogu di majorité bi danoo war a xam ne seen njëriñ ci ñu gën a jege opposition Benno Bokk Yaakaar ak élection yeneen yu HCCT au conseil collectivité territoriale mbootaay gi mel ni kuy dawal laax-laalo ci tali bu ne yàmmalang l'info moo ni waxee ak coalition yu mag yu opposition bi wan ginnaaw yooyee wote HCCT ku moytuwul Benno Bokk Yaakaar rafle lépp bu ko defee mu sokola beige rawatina ba juróom-ñaar fukk membre yi sax président ci boppam moo leen di tànn moom président Macky Sall nag président Abdoulaye Wade mel ni ku koy kalaame ca ku tedd ki ca Touba Mbacké ndax la tribune xëy na xamal ñu ne moom xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal na délégation PDS bu fa Abdoulaye Wade yebaloon ñu fàttale ko moom kilifa gi la nu juboo woon ca Masalikul Jinaan yéene kaay bi ne bokkoon na ci diggéey président Sall jëm ci ñibbi si Karim Wade ci lu lalu ci benn condition waaye ba sànq furas daal di xiddéen moom Karim Wade ci ndajem délégation PDS be ku tedd ki xamal na fi kilifa gi yéeneem nekk mbër bu keroogee 2024 kilifa gu tedd gi ñaanal délégation bi seede fa seede yu rafet jëm ci président Abdoulaye Wade taalibe bi mu doon mag bi mu doon ci yoon wi wàllu liggéey libération xëy kërug téléphone gi di Expresso yéene kaay bi ne direction bi ci boppam di kilifteefal kër gi ñoo ñàkk réseau ndax ginnaaw ba nu fa dàqee liggéeykat yu bari ndax cooxe ci wàllu koom ñu ne dañ caa teg dàq juróom fukki agent yeneen ngir takkum brassard rouge une saas ñaawlu doxalin wi Guy Marius Sagna it naka noonu moom mi gis ne sax fukki at ak ñaara ngile daanaka Expresso deful benn investissement Sénégal kër geneen di kërug yónnee ak koppar gi di Wave source aané ay clientam ñu ngi jaabante fan yëpp commissariat di porter plainte ndax seeni compte yu nuy sàcc ci yéene kaay bi artiste bu siiw di ci defi seede ne alxamis ji dong ñu génn lañ sàcc portable am boori juróomi waxtu ci ngoon juróomi waxtu tegal fanweeri minute ñu yëlëb ba mu set wi ci compte Wave am 52 francs la ñu ko fa bàyyil maanaam fukki dërëm ak ñaari fistine ci amoon na fa mu ne lu ëpp 300 000 le 10 août yéene kaay bi ne ñaar ñeneen ñu sàccal kii ñaar fukki junni ka des fanweeri junni ña nga woon ca commissariat jàmm gën si Cap Mbaaw ngir it porter plainte ñu des ak yónneeg jotum koppar ak Le Soleil mi xëyee nataalu président Sall yéene kaay bi waxtaane programme cash transfert ne téeméer ak juróom benn fukk ak ñetti junni yu tegal ñaar fukk ak juróom ñetti bénéficiaire di ñu ca jariñoo daanu jot ci seeni koppar ci ayu bés bii li waraloon taxaw gi di pause bi amoon ci yónnee géeg jotin wi mooy campagne électorale bi ñeel palok député yëfi woon mbiri koppar ci yéene kaay yi ba tey ak sunu lamb mi xëyee bilan financier bu CNG bi ci wàllu lamb saison 2020-2022 téeméer ak juróom-ñaar fukki millions yu dugg seeni kees ñoom CNG bi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari millions yu ñu ca dépensé fukk ak ñaar yu ca des ca biir kees yooyee ñu jeexalee yéene kaay yi ak tiis ñeel groupe Futurs Médias ak journaliste bii di Jean-Pierre Mané nekkoon journaliste ci observateur génn àddina ay naata ngoom ci yéene kaay bi naan ko adjeu Jean-Pierre Direct News it naka noonu tàggee ko moom Jean-Pierre Mané ñu koy jaale presse bu Sénégal yëpp GFM ak njabootug boppam rawatina observateur gëmu nekkoon ak njiit la Njaga Njaay